waay xoolal oto bi Touba la jëm léegi dama bëgg photo wu rek dem ba ci bi si gis na sama doomu baay yaay ne ko doomu baayam ñooy photo dañuy ñibbi wuy yaay def nañ ma fàtte def nañ ma ay yéen bu leen bif sama mag ji waaw waxal waay buñ ko bif bu leen ko bif Souris. Attention. Voilà. Oh, le loxo. Attention, le loxo. Sama gaay lépp jàmm ah naa lay bëgg wax ci tolo dama def sa papa daa gën a àddu woo rek ma saw day woo naa jotuma la wax na nga ko sama waay nga maa leen ma saw kontaan naa de yàlla sa jàmm yàlla di la ñaanal nga yàgg sama gis ku la yéene lu bon yàlla na ko bëgg sama yow sa yaay wóoli la sa yaay daal liggéey def bu fekkee sa asalam yow sa yaay dana gërëm moo tax bul tiit bul ragal dama lay ñaanal sa sëñ Baba nga yàgg sa béer seen ànd bi di baawaat sa béer fay waaye bu mu jàppee nag sama sa tey bàyyi ko sa béer sa béer la bu mu jàppee sa béer dara sa béer fay sa béer financier Sumber Faye Sumber di ko gërëm dama jàppee parce que ba tey bàyyi la waaw ndaw dalal jarul waxtaan bi yëpp ndaw dalal génne rek waaw sama ku jógee si
waay journaliste pour seen bu ngeen kaay ñeme ngeen waay doo ay waay ay journaliste pour seen ñeme ngeen kaay mu ngeen wax pousse ay waay ñeme ngeen kaa ay wax ay waay bu leen yàq affaire may leen wala dox leen ñëw reculer ay waay reculer les gars ndànk rek
war naa mu ne ne da ngaa fekk ci say goro amel lu mu ne maa ngi lay siyaare
Thank you.